غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi ñoo ngi ànd ak yéen ci fii ci seen Daaru Rahman TV ñu fas yéene ànd ak yéen ci diiru weer koor wi yëpp ci naafile Serigne Souhaïbou Mbacké yi ngeen mën di ko topp ci chaîne bi ci YouTube bi bis bu set bu soobee yàlla. naafile yi nag ñu koy sukkandikoo ci téereb Serigne Souhaïbou Mbacké bi mu tuddee Qurratul Ayni fii tamyiizi ba'di faraa'idil ayni. Serigne Souhaïbou di ci wax maanaam lu aju ci farata yi ak sunna yi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale bu nekk téere bu am solo boo xam ne nag dajal na lu bëree bëri ci ay njariñ. ñaan yàlla suñu borom moo fayal ñu Serigne Souhaïbou Mbacké. mbokk yi bala ñoo dugg ci wax naafile gi sax danañ leeral tuuti rek ci wàllum koor ak yéene ji. am ne képp koo xam ne weer yi feeñee ba nga fas yéene woor danga war a yéene ci sam xel ne fas yéene na maa woor weeru koor bi yëpp. boo yéenee benn yéene boobu nag ci guddi gi njëkk ci weeru koor yéene yooyu mën naa dem diiru weeru yëpp. waaye nag sopp nañ rek doonte boo ko deful du yàqu koor gi mooy guddi gu jot nga yeesalaat yéene ji. lu dul ne danga am ngànt dangaa dem ba am ngànt ci biir koor gi nga xam ne bis boo xam ne danga am ngànt gu la tee woor ba nga dog ba demee bay tàmbaliwaat nag loolu moom farata la ci nga yeesal ci nga maanaam yéene ju bees fas yéene àggale koor gi. loolu moo aju ci wàllum yéene ñu ngi ñaan yàlla suñu borom dugal ñu ci biir weer wi. mbokk yi Serigne Souhaïbou Mbacké wax na ne guddi gi njëkk ci weeru koor ku ci julli fukki rakka bu ne Fatiha benn yoon inna anzalnaahu ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ak qul huwallaahu ahad lu ci ne ñaari yoon yàlla dana ko xaraamal ci sawara te bu ñaanee aajoom suñu borom dina faj aajo. loolu moo nekkoon naafile bis bi. assalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.